لأجاريهم قلدت ظاهر ما فيهم فبدوت شخصا آخر كي أتفاخر وظننت أنا أني بذلك حزت غنى فوجدت أني ساخر فتلك مظاهر لا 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 نحتاج المال. da nga bëgg làkk anglais ci lu yomb te gaaw jaarale ko ci nga xam ne mooy kàllaama wolof des na ci yow dañuy faral di joxe ay cours privé ci whatsapp bi jàng anglais ci wolof ci lu yomb te gaaw ci loo xam ne si ne inscription bi 2000 francs la weer wu dee 2000 kon loolu yomb na gaay boo ci bëggee bokk nag ci si nga xam ne si ne ci njàngale moomu ci ay groupe whatsapp nag may jokk ci biir limat ci 0033 bi 758 40 87 55